assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ngeen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di bisub ajjuma di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal ñu saadatu daarayni defal ñu àjj fa ju zaahir ak baatin may ñu wérug yaram may ñu wérug bu jéggal suñuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko. suñ xutba tey dañuy delloo si waa xutba bi nga xam ne jaaroon na fi ajjuma ji weesu bari mbokk yu ko doon sàkkuwaat ñoo xoon ne ñi ngi ci waajkaayu teeru gan gu tedd gan gu màgg te gan nag boo koy teeru wala ay xew-xew nga di ko teeru ci doxalinu adduna wii rek da ngay sot waajal sa bopp. baykat bii dugg ci am nawet balaa nawet baa ñëw dana def la nawet bay laaj ca defaraati machine am róoj lu bàyyi ba mu taw rek mu dooga na bërit na jóg dooga na bërit jóg. naka noonu xew-xewi adduna yii nga xam ne moom la ñuy xewle bu xew wi jubee balaa agsi rek da nga daal di waajal sa bopp. ñay fóot fóot ñay bale bale ñay rafetaatal ak la xew walaaj ci wàllu baas ak ya ci aju. loolu mooy doxalinu adduna rawatina nag gan goo xam ne dafa bàyyi ko ca suñu borom tabaraka wa taala te muy ndigalam. ni nga xam ne xeeti jaamu yàlla yépp dañ koy waajal julli dañ koy waajal ci yére ya ngay jullee ndax am na sobeek njàpp maag yee ci aju doog a kàbbar ne allahu akbar julli du cee gën a da ngay jekki-jekki rek daal di julli. naka noonu itam weeru koor noonu lañ ko war a waajale. waaj biñ koy waajal nag du cee gën a ni nga xam ne noonu lañ ko suñ mbokki njóobi ni waajale. waajal ko ci ceeb bu doy waajal ko ci xeeti dundin wu doy waaye danga koy waajale ci jéem a defar sa ruux waajale ko ci ne weer wii kat fas naa ci yéene laxasaayu ci jaamu yàlla gu rëy loolu nag ay tombi tomb la danañ ko leeral insha allah ndax weeru koor weer la wi nga xam ne suñ boroom moo ci wàcc alquran nekk ak njub ñeel nit ñépp waaye mu nekk loo xam ne mooy leeral diggante dëgg ak fen. weeru koor di weer woo xam ne ci lañu ubbi bunti àjjana yépp bu teroo bunti sawara yépp ci weeru koor lañ koy tëj. kuy seytaan yi nga xam ne ñoo daa yàqal doomu aadama yi dañ leen di jéng fodong leen kon ku def loo neex ci weeru koor sa bànneexu bakkan la. weeru koor weer la woo xam ne suñ borom daf ko def muy événement boo xam ne occasion la ngir nit ñi mën cee tuub jéggalu seeni bàkkaar ngir mën a jot seen bopp ci sawara. weeru koor weer lu njëkkalante la ci ay yiw loola mooy weeru koor kon gis nga dayo bi mu am jullit bi nag kon war na cee bëgg ndax occasion la ci mu mën a defaraat digganteem ak boroomam bu weeru koor yu ñëwee. occasion la ci moom ngir mu mën cee yeesalaat ruuxam bu weeru koor teroo. occasion la ci moom ngir fexe digganteem ak moroomum nitam nii ñagasoon mu rafetal ko ci. weer la woo xam ne occasion la ci jullit bi lim tàyyeeloon ci ak jaamu yàlla mu jéem koo dabaatal ci weeru koor boobu demee lam tàyyeeloon mu raw mu dabaatal kon weeru koor buy dikk jullit bi am yaqiin am iman bu dëgër daf cee war a kontaan ne lii kat posé la ci man ngir ma fóotu ci ba set. ndax weeru koor weer la woo xam ne école la buy jàngale ragal yàlla ndax weeru koor tegtalewul ne mooy xiif rek ak mar rek loolu bahima yi mën nañ ko waaw bu la neexoon mën ngaa wut sa bahima yeew tëj ko fajar jot nga tëj ko ci néeg bi joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan ba jant bi soog nga génn waat ko jox ko mu lekk jox ko mu naan xanaa kon woor na déedéet woor du xiif ak mar rek. moo tax yonent bi ne képp koo xam ne ba mu wooree ba noppi koor googee mu woor doxut digganteem ak wax aw safaan maanaam koor daal
téréwu la wax lu dul dëgg, koor téréwu la rambaaj, koor téréwu la naafeq, koor téréwu la tongoog sa mbokkum jullit, koor téréwu la yéene sa mbokkum jullit ab safaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen yépp bu la ko koor téréwut maanaam ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dong suñu borom amu ci soxla. kon koor dafa nekk médicament wala garab goo xam ne jaam bi jullit bi daf ci laabal xolam, ndax xolam dafa feebar suñu borom yónnee ko ordonnance ni ko nii kat boo ko defee nii boo ko defee nii soxol bi tilimoon dana wér. weeru koor weeru njéggal la, moo tax kon buy teru war nañ cee kontaan, war nañ cee bëgg, ndax ñu mën a am posé suñu borom jéggal ñu suñuy bàkkaar. ndax loolu yonent bi moo ko wax, moo ne képp koo xam ne woor na weeru koor ànd ak ngëm yàlla ak sellal, mu ne kooka day suñu borom dana ko jéggal maa taxaddama min zanbihi. yonent bi nag du waxantu, wa maa yantiqu anil hawa, maa taxaddama min zanbihi mooy xoole ba nga juddoo ba fi sa ñaata at nga am, ñaata bàkkaar nga fi def sa digganteeg sa borom, waxuma la àq jaamur de, maanaam bàkkaar yi nga xam ne daa dox sa digganteeg sa borom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu weeru koor teroo yow nga laxasaay woor ko ci ngëm yàlla, mooy ni la ko yàlla sante, at nag nga sellal bàkkaar yi nga jiitaloon suñ borom jéggal na la ko. loolu ab jullit war na cee bég, war na cee kontaan, ndax kenn ku nekk ci ñun suñ borom dafa lëmi bàkkaaram, waaye bu ñu ne ko woon tiréet fiil ko ne ko yaay def lii ci ay bàkkaar dana teg njëm jóge fi. buñ ko ko wanoon ca kanam pénc ma nit ñi danañ ko daw, waaye suturaal ko suñu borom suturaal ak sàng gam ko sàng mbalaanum sutura moo tax moom ci boppam doomu aadama xamut ay bàkkaaram, ndax dana def bàkkaar boo xam ne du ko yëg. li mu yëg ci ay bàkkaar yi mu def moo gën a néew foofu li mu yëg ci ay bàkkaar yi mu def. naka noonu itam nit ñi di ko yaakaare lu baax te fekk ma nga togg ay bàkkaar, moo tax suñu borom moo sàng mbalaanum sutura. ginnaaw weer koor bu dikkee nag da lay fóot, maanaam dafay fóot jullit bi ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, nga woor ni ñu war a woore nag, téye saw làmmiñ, téye sa tànk, téye say bët, téye sa lépp mu woor. bu weeru koor wa jàllee la nga defoon ci ay bàkkaar ca maanaam ba nga juddoo ba sa yoon yàlla tey jii, mooy maa taxaddama min zanbihi, mooy li nga mës a jiital ci ay bàkkaar lépp danañ la ko jéggal. te loolu xadis ba muttafaqun alayhi la, maanaam ñëpp ñuy solo xadis ñoo ci dëppoo ne li yonente bee ko wax, te yonente bi moom du waxe bànneexu lu mu wax suñu borom moo ko wax loo. kon lii jullit war na cee bég, war na cee kontaan te am nu mu ko waajale. kon bu weeru koor dikkee na ngay dundal bis ci xeeti jaamu yàlla loo man, guddi ya kazalik, moo xam xeeti istigfaar la, moo xam xeeti ñaan la. ba tey bokk na ci lii tax jullit bi war a bég kontaan ci dugg weeru koor weeru alquran la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor masaan teru jibril daa ñëw ànd ak moom di jànganteeg moom alquran, ni nga xam ne noonu lañ koy defee ci jàkka yi, nga xam ne sunna soosu roy nañ ko ca, nga xam ne ci jàkka taax yi bu weeru koor jotee ñu tas téere bi di ko tafsir, di ko jàng, di ko jàngalante, lii la yàlla wax, lii la yàlla tere. lu am solo la. ndax moo gën dajale ca garam place ay waxtaan rek, bu fekkee mënoo beru di jaamu yàlla moo gën tëddi nelaw itam. kon na nga wutal waxtu woo xam ne yaa koy sàkkal sa bopp ne waxtu wii kat alquran rek laa ciy jàng, moo xam nga yor jukki ba wala ngay taal sa rajo di diglu tafsir, foo tàmbalee saar wii ba mu yem fii nga yem foofu bu ëllëgee, ndax lépp mi ngi ci internet bi léegi yomb na, ak di settantal ak di jëfe. fu alquran ne bàyyil wax lu dul dëgg nga fas yéene koo bàyyi, fu alquran ne jëw dafa xaraam nga fas yéene koo bàyyi, fu alquran tagge aw nit ne jub melokaan sàngam lañ yor, melokaan sàngam lañ yor, nga laxasaayu jéem a am melokaan woowe. kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci jullit bi lu tax mu war a kontaan ci bu weeru koor dee teru, ngëneel ak yiw wu rëy wii moo tax jullit bu weeru koor teru war na cee kontaan. ñetteelu xaaj bi mooy waaw naka lañ war a waajale weeru koor, ndax dañ ko war a waajal rek ci yokk sunu dépasse ak nangam dañ koo war, bi ci jëkk war nañ koo waajal istixdaadu ruuxi, bi maanaa waajal ko am yëg-yëg ci sa xol ak yëg-yëg ci sa ruux ne am na gan gu tedd guy waaj a ñëw, te gan googu kët bu dikkee ni ma ko war a taxawoo ak ni ma ko war a
doxale wërta bokk ak weer wii nga xam ne moo ko romb ci li ma waroon a def. weeru koor woo bu dikkee war ngaa yokk say jaamu yàlla la nga man waaw la nga man yokk ko bu doon par benn xisib ngay jàng avant weeru koor bu dikkee yokk ci benn xisib muy ñaar wala nga yokk ci nisib sax. bu doon astaghfirullah daa nga ko def bu du weeru koor par junni bu weeru koor dikkee yokk ko waaw lépp jaamu yàlla goo doon def yokk ko ci weeru koor waaye bépp safaan boo xam ne doon nga ko toggoo bépp safaan boo ci doon toggoo jéem koo ba tuub bu sell rawatina waxtu yu njël yi ak di futtiku ci ay bàkkaar ak di sellal sa yéene waaw tuub di waxtu yu njël yi moo xam istighfar yi nga xam ne yonent bi jàngale na ko mooy sayyidul istighfar ak yeneen yi deme noona wala yeneen istighfar yi nga xam ne gaa yu baax bind nañ ko mel ne Cheikh Khadim ngay faral di jàng tuhfatul awwah fii taxmiis nga di ko jàng faral di ko jàng njël gi ndax ay jéggulu kese la làmboo te jéggulu njël moo ca gënati ngay faral di def loola di fas yéenee ñaan sa borom nag mu lay jubal ndax jullit bi lum ñaanut du ko am ndax mën naa góor lu tër ñaanut suñ borom jafeel ko loola jullit da ngaa war di ñaan lépp loo bëgg di ko def del ñaan suñ borom ca loola mu defal la ca ndimbal xataa ba ci waxtu juróom yi ngay julli sax del ñaan sa borom mu la koy jàpp ndalal moo tax yonte woon allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika yonte bi danaa ñaan suñ borom jàpp ndalal ko jaamu yàlla jàpp ndalal ko tudd yàlla jàpp ndalal ko sant yàlla waaw kon jullit bi da ngaa war di ñaan man ngaa góorgóorlu nag waaye nag ngay ñaan waaw bul yem ci góorgóorlu kese li nga bëgg den ñaan suñu borom jàpp ndalal ma nangam waaw yow daal da ngaa bëgg nekk koo xam ne daal da ngaa bëgg ku jub tege ci yoon wa dee ko ñaan sa borom loolu te waxtu njël yi da ngaa bëgg di sàmmante waxtu juróomi dee ko ñaan sa borom da ngaa bëgg man suñu borom waxtu maanaam may teel a yeewu dee ko ñaan sa borom jullit da ngay ñaan rawatina bu weeru koor dikkee rawatina ci njël yi ñaareel ba ci waajal gi nga xam ne war nañoo waajal weeru koor mooy waajal ko istidaadul ilmi yi waxoon naa ko mooy fas yéene ko waajal ci ab xam-xam yow daal na nga fas yéene lépp lu leen lënt bu ko rusa laaj xam attee koor lii mooy yàq koor ni ko moo ko doon waxtaane léegi farata yi nga xam ne boo ko bàyyee koor gi baaxut xam sunna yi boo ko defee day yokk koor gi lii yàq koor nga moytandiku ko liñ sopp ci koor nga di ko def liñ sib ci koor yooyu bariwut lu néew a néew la nga fas yéene koo xam di ko nafaraat su ko defee loolu mu nekk yóbbal boo xam ne moom nga ko waaj waxut nga gàddu sa téere dem di jàngi waaye jàng yomb na léegi boo taalee rajo bi rek boo bindee rek ne nangami attee koor laa bëgg a jàng rek ci làkk woo ko bëgg a jàng ak noo ko bëgg a déggee mën ngaa yor sa téléphone takk ci say nopp waaw biir bu néew nga daal di koy man daal di koy jàpp moo gën di làmbatu loolu jullit warta def dara ci làmbatu waaw borom lax bari rek wax na la ko dëgganul ci ab jullit muy jëf menn jëf lu dul da caa xam la ca sun borom tabaraka wa taala atte bokk na ci li ñuy waajal koor mooy aljadwalul yawmi mooy nga organiser sa bopp maanaam bu dul koor sax jullit da ngaa war a organiser sa bopp waxtu yu ngay liggéey waxtu yu ngay jaamu yàlla gi tam da nga ko war a organiser waaw waxtu sàngam ba waxtu sàngam alquran laa ci jàng waxtu sàngam ba waxtu sàngam ci lay naafile li may naafile waxtu sàngam ba waxtu sàngam ci lay def samay zikkar waxtu sàngam ba waxtu sàngam ci lay def samay azkar waxtu sàngam bu dee xasida ci laa koy jàng nangam maanaam nga toftale sa bopp jàppal koy heure ndax dana tax yëf yi yomb ci yow waaye boo ko defut nga xam ne da ngaa bàyyi rek nga bësal saa bu sa xel defee nekk ci nangam rek nga dem defi loola bu sa xel defee ci nangam rek nga dem defi loola da ngay mujj da ngay jaxasoo doo am organisme da ngay jaxasoo te jaxasoo bu yàggee ci yow da ngay tàyyeel waaye nag da ngay organiser sa bopp wutal sa bopp ay waxtu yoo xam ne waxtu wu nekk la nga ci war a def ànd ko dogu nag pas-pas ndax doomu aadama maanaam jullit bi li muy def bu ci ënt ak pas-pas du wéy ndax bakkan moom mi ngi taxaw ci kanamam rek di la tàyyeelloo di la yokkatloo di la ci génne waaw boo bëggee julli mën da ngaa sonn noppalu ba ci kanam boo bëggee jël si téere bi jàng mën la nangam waaye nag yaay amul dogu pas-pas bi rek léeg-léeg ngay def muy metti ngay gëmmeentoo ko ngay ànd ak moom di daanu di jóg nekk ci rek bu yàggee day toqi bàyyi leen kii daal mënulu ma ko dal
su ko defee nag du la bàyyi, dana indi yeneen nag naan la nawal sa bopp, xeebal ñeneen, yow yaa ngi jaamu yàlla, waaye yooyu yëpp fexeel ba lii sax ba noppi rek. bokk na ci tàggate gi itam jadwal yow yi mooy waxtu wi ngay jàng alxuraan, waxtu wi ngay julli, waxtu war nga war a nemmiku mbokk yi, waxtu war nangam yëpp nga organiser sa bopp. bokk na ci itam waajal gi al istidaadu ijtimaa yi mooy gën jaa néew donte man nga ko nga ne ren jii daal naa wut fukki kilo sukkar yoo xam ne dama koy séddale way woor jiw de xam naa ne jàmbaar am na lu mu doga sax, waaye xëy na loxo xam naa néew nga fexe loo xam ne kenn du ko yëg sa digganteeg sa borom rek, ndax bakkan moom toujours dafa bëgg li ngay def mu ne fàng nit ñi di ko yëg. waaw bu fentoon ni boo yëkkati woon som bu rëy jox ko nit, bakkan bëggut loola, waaye yow ci sa bopp yaa xam sa digganteeg sa borom, ndax liy ñoŋal jëf ji nga ne man daal fas yéene na insha allah yàlla man loo na ma ko te du ma wàññi dara, naa fas yéene mënuma weer maanaam bis bu nekk man ndogul leen, waaye fas yéene naa warlul sama borom daal ne naa wut fukki kilo suukar masalan ak nangami ci café, su ko defee topp ñoo cité diw ak diw ma jox leen nangam, dana leen jariñ te du la sonal yow. dana leen jariñ mooy dana leen am buntu bu mu leen sakkal te du la sonal yow, mooy mi ngi mel ne ab junni nga génne ci fukki dërëm rek doo ko yëg. waaye bu dul loola nit ñi dañuy joxe rek ngay yéem naan diw de joxe na nangam, su ko defee yow fàtte sa junni bii te sa junni bii kat mënoon nga cee jaamu yàlla. su ko defee diw de joxe nga ne diw de moom daa xir, waaye bu diw xëree te yow defoo dara moom ma nga la yóbbe ma nga la koy yóbbe di. téeméer bi nga am bu ci xeeb génne aw juróomi dërëm, bul naw borom million ba lam def yow fii la sa borom tabaaraka wa taala tollule. téeméer bi nga yor bu ci xeeb a génne aw juróom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogal aji woor da nga am tuyaaba ju toll ne jam am. nga ne fas yéene ne man doonte mënuma am saako suukar, waaye naa fas yéene am fukki kilo suukar, wala naa am fas yéene am keesu tàndarma séddale ko par ay liibar, topp kër gi kër par kër su ko defee séddale ko. yow itam ni ñuy jox liñ la jox di la ko ndogoo dee ko jëfandikoo, ndax bu ko iñaane ndax tuyaaba ji dem ci moom di dem ci ñëpp. ndax jox gi nga ko jox nga di ko jëfandikoo da cay am nga am ca. waaw du cee gën da la ko jox ngir ne da ngaa ñàkk, du cee gën da la ko jox ngir ne da ngay yalwaan, du cee gën déedéet daf la ko jox ngir jaamu yàlla sa borom tabaaraka wa taala ci yow, ndax sa borom moo digle ne dee leen jaamu ci yàlla ci nit ñi. moo tax yonent bi nee na képp ku dogal aji woor kaana lahu mislu ajrihi, tuyaaba ju toll ne aji woor ja lam am da nga am tuyaaba ju toll noonu. waaw boo dogalee téeméeri nit ci bis bi muy téeméeru tuyaaba nga boole ko sa tuyaaba, loolu boo ko defee ba weeru koor jeex nag xam nga lu toll ne ndax lu am nga loolu. te kat dogal du cee gën a jox ba mu lekk benn tàndarma dong boo ko joxee aji woor mu dogoo ko am na dog la. kon lu baax bu ci xeeb dara ni ko Cheikh Khadim radiyallahu anhu jàngale. bu ko defee ngir tënk rek njëkkante waxtu wi, bokk na ci waaj gi ñu waajal weeru koor te mooy xaajum ñeenteel bi mooy tandiku di sànq waxtu ci weeru koor, rawatina jamono jii ñu toll nga xam ne téléphone yeeg internet yeeg yaatu na. mën ngaa nekk mel ni yow dong ci sa néeg waaye yàgg adduna bépp a nekk. waaw mën ngaa nekk mel ni yow ci sa néeg yor sa téléphone dugg YouTube wala yu demee noonu, mbooloo ma la ñuy wax ak yow daa mel ne yow rek yaa nekk ci sa néeg mel na ne wéet nga, waaye wéetoo, yaa ngi ci bitti, yaa ngi ci adduna bi, nit ñi la gisut waaye yow yaa ngi gis nit ñi. waaw yor sa téléphone rek nekk ci internet bi rek xibaar boo kii wa jàll te amuloo la benn njëriñ, du cee gën a bu lay dolli ci sa wàllu diine, du cee gën a bu lay dolli ci wàllu dara. nga nekk ci TikTok bi faxas rek xibaar bu andi ba mu reetaan ba jàll nga jàll ci beneen rek, topp télé yi ñuy teg théâtre rek nga topp rek, moom ban njëriñ la lay amal. te kat seytaan na la ci laxasaayu doo gëmmentu doo sonn, ndax xam la ne dara nekku ci. su ko defee mu gala ci rek, au lieu nga yor sa jukki jàng wala nga yor sa kurus wala ngay taal sa rajo di diglu ay waaraate yoo xam daan la mën a jëriñ si wàllu diine, nga topp ci sànq sa waxtu ci lu amul njëriñ. su ko defee loolu itam jullit bi daf ko war a moytandiku, ndax kam min saa'imin laysa min siyaamihi ila al-juu'u wal atas, ni ma ko waxoon léegi. baraan aji war joo xam ne lu mu am ca koor ga mooy xiif ak mar rek, te loolu baaxut. koor jubluwuñ ci bari gi, maanaam jaamu yàlla jubluwuñ ci bari gi sakkan gi, waaye qualité bi lañ ci soxla, sell gi lañ ci soxla moo ci am njariñ. su ko defee kon loolu mooy waajkaay yi, ñaan suñu borom mu àggaleñ ca te may ñu kàttan bañ mën koo taxawee ni mu ko sàkkoo ci ñun, moo xam koor gaag nawaafil yaag dundale yaag
lele yaag jàppalante yaag jéggale yaag yeneen yi dem noonu. am na beneen boo fàtte mooy fas yéene sa xol bi balaa koor gee ñëw am na loo ci jàppaloon sa mbokkum jullit fas yéene ko raxas bam set wecc ndax seytaane moom toujours dafay bëgg loolu di wéy arrangé wu la ëllëg. su ko defee fexeel ni ngay fóote sa kër gi di raxas sa yére yi ba muy set di bale sa kër ba muy set di soppi sa njël ci koor gi noonu nga soppee sa xol noonu soppi sa jukko noonu soppi sa melokaan noonu waaw ndax kat ku bëgg ñu defal la ci ndab da ngay raxas ndab la ba mu set waaw bu ma jëloon ndab dikk di ñaan dara di may ma ndox du ma fekk ndox la ak tilimaay ba ma ne ko defal ma ci du ma noppee nu ma koy jariñoo damay raxas ndab la ba mu set kay ma ne ko defal ma ci ndax lam ma cee defal néew ko bari ma man koo jariñoo su ko defee kon ñu laxasaayu xam ne weeru koor a ngi ñëw nii weeru koor di dikkee am jàng la nekk jamono jaa ngi dem kenn ku nekk sa waxtoo ngi dem kenn ku nekk sa dund a ngi jeex am na ñu àndoon ak yow daaw ren ñëwuñu am na ñu ànd ak yow daaw ren jii mënuñu yow nag fekkee nga man nga santal yàlla te laxasaayu ndax kat xamoo déwéni yàlla xamoo lu mu lay fekk su ko defee kon ñaam suñu borom tabaraka wa taala mu fekke la ñu weer koor te dimbali ñu te itam may ñu kàttan di ñaan suñu borom fépp foo xam ne ab jullit ma nga fa nekk ci jafe-jafe suñu borom teggil ko jafe-jafe yam nekk ndax suñu borom tëlewul dara waaye lépp daf koy def ngir natt jullit ñi ba xam seen ngëm yàlla fu mu toll rek ngëm yàlla googu ñu suñu borom di nattoo nag yàlla bu mu yàq yàlla bu mu daay suñu borom yàlla na nga dimbale suñu mbokki jullit yi ak fépp fu ñu mën di nekk ci ay jafe-jafe teggil leen jafe-jafe yooyu teggil leen coono yooyu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh